li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak El Hadj Hassan Gueye. presse bu Sénégal ci tiis ak naqar ak génnug àddina Jean Meissa Diop nekkoon rédacteur en chef bu yéenekaay bi di Walfadjri ay jamono nekkoon it formateur ci l'école bi di CESTI Le Soleil ne journaliste bu amoon jaar-jaar yu mat a roy moo faatu Le Quotidien gis ne ku xamoon ci lam daa wax ak liggéeye moo daanu fin de vie d'un expert noonu it le Sud Quotidien gisee yéenekaay bi ne média yi ci seen bopp ñoo ñàkk fañ daa taataane ci lu wér xam-xam laas xëy ci xëtam bu njëkk fësale nataalam moom Jean Meissa Diop yéenekaay bi jàpp ne presse bi ci boppam moo ñàkk nattuwaay ci wàllu doxalin akuk jëmu la presse perd une boussole jàngoroy coronavirus ak dëgër bopp gi lànk génn ba tey Sénégal ne ko noonu ci àddina observateur xëy moom ñëw ci dogalub couvre-feu bi kilifa yi jëloon diggante Ndakaaru ak diwaanu Thiès yéenekaay bi mel ni ku naan matu ko woon ndax nag xayma gunu fi résultat yoo xamante ni couvre-feu boobu jur na ko fi ne jàngoro ji mu ngi gën di yokk rek ci Ndakaaru Thiès ak yeneen diwaani Sénégal donte ba tey ci yéenekaay bu groupe Futurs Médias docteur Mamadou Ndiaye directeur de la prévention ma nga ca naan dàqunu xalaatab lawal ko boobépp couvre-feu ba ci yeneen diwaan yi tribune ne yëf yi foo ko natt wees na ko wàllante gi bari na cas grave yi na ko noonu bakkani ci rot ca nag li waral musiba gi jamono yi bokk na ci faux test yi dëj yi ak ngénte yi xew yi moom askan waa ngi làqu ba tey di ko amal ca xayma nan fii ci réew mi ci ñaari fan kese juróomi téeméeri nit ñu amee jàngoro jeeg fukk ak ñeent ñu ci faatu juróom fukk ak benn yu nekk Sowétas source a dëggal waxi tribune teg ca xayma ñu faatu ci coronavirus ci réew mi diggante fukki fan ci weeru décembre ak 23 janvier 2021 ñaari téeméer ak fanweeri doomu aadama libération ne ko ba démb bi fi corona duggeeg léegi faat na ci réew mi di Sénégal juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróomi nit Le Soleil xëye mbiru ñàkk yi moom ne njiitu réewu CEDEAO yi yamale lañu bëgg ci mbir yi maanaam ñëpp mën a jot ci ñàkk yooyee mu bañ a yam rek ci borom barke yi ñu ngi ko xamle ñoom njiiti réewu CEDEAO yi ci 58e sommet kuréel gi Le Quotidien ne ñàkk mi moom ak ñàkke mi ci Sénégal du yomb nde ordonnance bi dina seer lool fanweer ak juróom-ñetti millions yi dose la ñuy war a jënd ak it chaîne de froid bi gunge denc gi ñeel yooyu ñàkk denc gi nu dencandi Boubacar Seye nag ci kaso bi moom neexul Alioune Tine ci la tribune ma nga ca naan minute waru ko def ci kaso bi moom Boubacar Seye Alioune Tine ci Sud Quotidien ne dañu war a sax wote ci réew mi loi boo xamante ni dafay aar ak sàmm lanceur d'alerte yi ak activiste yi ngir ak cellal am ci yorin wi ci wàllu bonne gouvernance jaari sow feeñ na alhamdulilah observateur ne gis nañu ko waaye lànk ko gum na wéyal ab njàngam nanguwul it jóge ca bërëb ba mu làqu woon terewul bourse d'excellence baa ngay wéy ak moom libération ne ambassadeur bu Sénégal ba ca France ak consul ba fa daje nañu ak moom ci week-end bii diir bu yàgg ci teewaayu ministre Serigne Mbaye Thiam di ki nu ko bàyyile lam leen waxoon rek ca la ne maanaam daa bëgg ab diir tëju fatu ngir gën a defaruwaat kilifa yi jàpp ne waxambaane la mu ngi ci kaaraange ñu nangul ko dogal bi lu ci mën di am téeréem bi mu bind nag duppee ko sous le visage d'un ange moom jaari sow mu ngay jar ne mburu ca librairie yi di lu nu les échos xamal ci yéenekaay bi c'est Ñaan Njaay responsable promotion Harmattan ni ñu bari dina ñëw jënd si téere bi ngir dañ kumpa xam lu waral jaari sow xëy ne mes ci wàllu politique ñu des ak les échos ak waa ñoo lànk ñi mere lool waa PDS ginnaaw seen échec ba woon ci jokkoo conseil constitutionnel ngir song loi bu bees bi ci wàllu état d'urgence ñoo lànk ne doxalinu géey ñenn ci ñoom libéraux yi ngir ñu fekki ko tey na xel seen mer bi nag ñoom waa ñoo lànk ci vox populi gi fagul ndax démocratie bi ci boppam ci réew mi lañu gis ne daanaka mënees na ko méngaleeg ba ci Rwanda ñu jeexale sport gi ak lamb jéeg nelawuk mbër mu ràññi ko woon ci Sénégal Boy Bambara ci sunu lamb ministre des sports Mactar Ba di ci tiisoo lool paatu gi naka noonu it seede yi yëpp nekkoon benn ci rob bi ñeel ko moom kàngam gi soxnaam sa woon it Ami Collé Dieng di seede ci yéenekaay bi ba tey di sunu lamb ci digganteeg jëflante bu rafet bu amoon seen digg wàllu football ak candidature ci njiitam CAF Augustin Senghor du mbër muy dem di bàkku waaye it wóolu na boppam ne ci vox populi ma nga ca naan mooy favori ca mooy gagné ci stade yéenekaay moom maître Augustin Senghor di ca wax la mu namm ca CAF bis bu faloo bokk na ca yeesal anami yoonal gëfa ak it wàllu doxalin yokk compétition yi à la base maître Augustin Senghor ci observateur ne bokk na ci ay mbébétamit su faloo ci bopp CAF atum 2026 Afrique présenté fukki équipe ci wàllu football bi ca mondial